وجهت وجهي لمن تكريمه بانا bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa kon sunu ñeenteelu jataay ci njariñul siyaare ak yi wacane dañu koy ubbee ca fa ñu yemoon ci ñetteelu jataay ba woote bu am solo boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa woote woon na ko ci ñëw leen aj si ci man hajjoo ilayya fa baytun kaabatun nasiba wa saaxibul bayti indi wal xamaa xurima nga dellu ci téere boobu mu tudde xaatimatul munaajaati bil xatti mooy téere bi mu mujjee déeyal ak boromam ci wàllu mbind daan ne kataballaahu tabaraka wa taala anna baytillaahil xaram tarfa'u malaykatu ila Tuuba suñu borom subhanahu wa taala dogal na ca dogalam ya ni néegam boobu di kaaba ga digal na malaaka yi ñu gàdd ko indi Tuuba wa fiihi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nekk na ci biir kët yonent bi alayhi salaatu wa salaam ànd na ca maal amini waxiillahi nee na jibrilu moo leen gunge Sëriñ Tuubaa teg ca ne maal jamiu kutubi mbooleem téere yi fi sun borom wàcce fii ci jamono mi ngi ci biir kaaba ga bi ni ñëw Tuubaa waaye ila muridi sadeex waaye murid sadeexee leen teeru moo tax Sëriñ Bay Jaxate ni ko woon la dee si wut nekkatul Màkka ak Faas ki xëy ay xotta des fépp Bamba yaa di nga ñaay la dee si wut lépp a ngi tey ñu denc fi yow la dee si wut nekkatul Màkka ak Faas ki xëy kon nag ñu gisewaat ci ni ilal lardil lati barakna fiha xawluhu loolu nag boo ko déggee sam xel day daal di dem dindi nga xam ne pàkk la gog Sëriñ Falloo ko rëddal boppam ca loxoom yu tedd ya sëñ Abdul Karim Mbàkke mu Sëriñ Fallu di wax naan mboolem fooy nekk fekk la ba fa nga ne tibbal la jaaxaluñu waaye nag ku jóg fekk ma fii ci ndindi dinaa la tibbal ci samay loxo daan wax itam naan léeg-léeg bu sama yaram tàngee du ma bëgg lu dul fekk leen fi ngeen nekk rek ànd ak yéen ñaan gi ngeen di ñaan seeni soxla ndax kat pàkkum ndindi laab gu mu laab ak jawwu Tuubaa ji nga xam ne mi ngi koy fekk si ak moom jëmmi sëñ Abdul Karim Mbàkke mu Sëñ Fallu nekkal gi ko yàlla nekkal bés nee na man day sant naa yàlla lool ci ñaan gi nga xam ne maa ngi koy ñaan muy sax ci di ma may dal di man gën lool ba ku fa dem bëgg waykat ba nee na ko Mbàkke ay nit dañuy waaj ba bari ngir dem fekk la fa sori bu ñuy dellu ak luñ bari naan la yaadib sëriñ fonk na mag yërëm na ndaw faj aajo moo ca gën a gaaw man aboo xam naa ci lu raw lu nit ñi xam ci sab sëriñ Mbàkke xaaroo ba ñu ñëw ngay soogaay dem di wuti la ngay def ci ñun daa nekk fii ngay fajay aajo yaa matub sëriñ kon nag jërëjëfati sëñ Abdul Karim Mbàkke mu Sëñ Fallu yàlla na fi yàgg lool te wér di wax itam bon ziar à daahiratu Makaarimul Axlaaq Touba Kébémer